alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin enveloppe boobu monsieur le président de la république yónnee fi te jaarale ko ci loxo te dox ko it nag muy monsieur le ministre Abdoulaye Seydou Sow muy ñaar fukki millions ak juróom yi ma taxawoon fii ne leen jotuma ci maa ngi taxawaat fii ne ñaar fukki millions yooyu ak juróom agsi na ñëw ba ak imam maam aji maram gannaaw bu ma gisee ak moom monsieur le ministre Dakar ñu waxtaan loolu dafa war a leer jumaa ju xam ne nag 130 millions mooy défi bi nga xam ne moom laa defar ak plan bi 130 francs nekkut ci sama poche bi waaye la nekk ci poche bi yàlla ba ëpp na loola je le dis haut et fort 130 millions plan bi loolu laa defarlu 25 millions la moom la ci président yónnee jaarale ko ci monsieur Abdoulaye Seydou Sow dégg nañ li El Hadji Aliou wax monsieur le maire ne ma ngi ca ministère bi tabax këru diine yi waaye li ma ko waxee woon rek toog xaar moom ci mbooloo mi jaaduwut dañoo war a sumb rek na ku ne indi li nga ci war a def te incha allahu dana pare bismillahi tabaraka wa taala maa ngi koy wax bu ñu toog di xaar nguur bu ñu toog di xaar ni ñu koy waxee sax borom xaalis yi bu ñu xaar yéen ñii la ñuy xaar ci jumaa ji nga xam ne Maolana Cheikh al Islam moo joxe woon ndigal li ne ko alaaji baabu ba demal nga rëdd te mu yaatu ba yàlla dogal lam dogal muy yebal Sidi Ali Cissé mu ñëw taxawal ko keroog bi ma demee ci sëriñ bi ne ko dañu bëgg a rëddaat mu ne ma dem leen yéen ndigal démb ngeen amoon ci bàyyi xalifa bi moom ko wax kon mbokk yi gis ngeen jumaa ji muy nii commencé nañ ko yebbi comme baatu toj dafa rëy yaakaar naa yéen ñu bëri gis ngeen ko su ma ne dañuy toj jumaa ji ñu ne déet ëpp naa wax ma ne dañuy yebbi biri gi waaye nag jàkkaay maamalaaji Maas jeeg maamalaaji Saloum suñ kanam lañ ko yebbee liggéey baa ngi nii gis ngeen ko incha allah dana pare loolu daal la ñu amoon ci lu ñuy wax ñu ngi ñaan yàlla yal na yàlla defal ñu jàmm yal na yàlla fajaaj yëpp yal na yàlla defal ñu tawfiq Sénégal gi yal na fi yàlla def jàmm Sénégal yal na fi yàlla def jàmm Sénégal yal na fi yàlla def jàmm yal na yàlla faj aajo yi ñun ñëpp ñu dellu ci jàmm fekk fa jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.